salaamaaleykum mbokki internet yi voyante bi ñuy woowee Aïda Saliou def ay révélation yu garaaw bokk na ci yooyu révélation dina am ñaari kilifa yu wàccandoo liggéey lu matul ay secondes dañuy taaxirlu ay kàddoom fi ci Jokko TV. réew mi laa la wax réew mi fi muy mujj ak ci yan loxo lay mujj. réew mi dina am ñaari kilifa yoo xam ne ñu xam lañu ay kilifa lañ te ñu soxla lañu te dina am lu daal ci seen kaw. mooy lan. nañu saraxe lëjum yi nag kilifa yi jóg. nga ne dina am ñaari kilifa diine lay doon wala kilifa aada. ko waxoon ci ay jamono. ma ne nag kilifa yi jóg ñaari kilifa. dinañu wàccandoo liggéey te duñu mat ay secondes. ci kilifa fan la diine ji wala aada ji wala. àdduna bi yëpp xam nañ ko. mooy Lamine. su ma nee lii ñu ne lii dama ne ñaar ñu soxla. ñu soxla ci réew mi. am tolluwaay ci réew mi. ñu soxla leen. ah li ma gis bëgguma ko. dañuy wàccandoo liggéey. li ma gis bëgguma ko. société yi. ñu yor société yi lu société ndaw sa entreprise bi sa bu ko xeeb saraxeel. lan laa war a saraxeel. saraxeel mboq mu bari juróom-ñaari kilo. mboq. soo ko mënee sombi nga sombi ko soo ko mënee def ci kilo nga def ko ci kilo. kan lañ koy sarax mboq. ay xale. réew mi xale yee ko moom fi mu ne. ngelaw laa ngi jóg. ne woon naa leen coronavirus bi muy ñëw ci réew mi ne woon naa leen ngelaw a koy yëkkati day tëb bu ñëwee dina yóbbu dina fi ba te lim fi ba duñ ko bëgg. mais soxna Aïda nga ne kon ñëpp dañoo war a saraxe mboq. ku yor